bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wa salaamu bi haza nazmi adada xurufi mutaqan bisharatan xaalidatan abadan amin wa hab li kulli man yaqaru saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarin amin ya rabbal alamin mbokki julli di mbokki taalibe yi ñëwaat nan ak yéen ci seen garabu Tuuba ci ñeenteelu xaaj bi ci shahru ramadaanu koor gu sell gu tedd gi ñu nekk ànd ci nag ak waa Kennel gi TV ñaanal sëriñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal tamit ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi topp liggéey bu sell bu tedd bu neex bi ci wàllum internet bi ak ci YouTube bi ak fépp rek ñu ñaanalaat ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy topp yàlla nañ ci jëree li nga xam ne mooy njëriñal sëriñ Touba. kon ñu daal di ñëw ci tomb bu njëkk bi sëriñ Touba am na ku mu mës a wax diw xanaa xamoon ni yàlla di bind sa jëmm aljanaa tax ne ko nag da ngay safaanu waa ji ba yàlla yi bind jëmmam safaraa tax maa sempe ak géttam yóbbu ko aljana siiw na loolu nag jàngat la boo xamante nii nit ko mën a déggee rek mooy képp koo xamante nii rek ab jullit nga wala ab doomu aadama nga wala foo mënti nekk rek dangaa war a góorgóorlu ci sa diine bu dee jullit nga góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla ndaxte nit ki suñu borom mën naa bind mu doon nitu safaan muy safara bu góorgóorloo liggéey mën naa jóge foofu ba mën a ñëw nekk koo xamante ni dina tàbbi àjjana di nga gis koo xamante ni suñu borom day bind mu doon koo xamante ni nitu àjjana lay doon waaye mu topp làmminam ak jëfam yoo xamante ni bu jëf yu baax ba suñu borom mujj koo tàbbal ci li nga xam ne mooy safaan ba yàlla ñu ci yàlla musal ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy ñaareelu tomb bi soxna Xari Penda Fall waaye juru Serigne Babacar Serigne Touba waxoon na ko Babacar mii fi doom yi dul donn la ko saa borom boole waaye dee ko andi ma di ko ñaanal am bis Serigne Touba fatu jël caabi yi tëjoog moom ci biir wax fere yi ne leen bu ma kenn fekk bu ma fi kenn fekk bu mu waxee loolu moom Serigne Touba xaari dafa la maxtaara dafa soxna Xari Penda Fall indi Serigne Babacar ngir mu ñaanal ko daal di fëgg bunt bi nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon di fëgg ca kaw sëriñ bi daal di ubbi daal di ko ne xanaa kenn waxu la ne fii bu ma fi kenn fekk nee na boobu sëriñ bi bët yaa ngi xonk coy ba mel ni ab soy mu ni ko waaw Mbàkke waaye yaa ne woon may indi Babacar mii ma di ko ñaanal sëriñ bi na dënn ba mu yàgg na ko yow sax lépp luy lore du jóge ci man di dem ci yow ñaanal Babacar daal ne ko mën ngaa dellu ñu toog ci ay bés Babacar daal di wàcc liggéey Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo waajal ko ñu defar ko bi ñu toogee jëmmi jamono soxna Xari Penda Fall di jooy jooy métti ba Serigne Touba dégg ko ana kuy xëccoog saa borom fii mu daan ne ko xanaa man mii soxna Xari Penda Fall te su ma ko gisoon danaa ko jam ngànnaay la gën a aay moom mi yóbbu doomi Serigne Touba Serigne Touba ne ko demul fenn mi ngi fii ci jaww ji siiw na loolu it liñ ciy jàngatee xista gu yéeme la xista gu daw yaram la ndax Serigne Touba xaadal fa la maxtaarala ko teel gi mu ko teel xamal ne sax que ne doomam bi nga xam ne mooy Babacar du gudd fan loolu it bokk na ci li tax sax mu xaw a tane ci moom ndax bu ko waxul woon doon na gën a doy waar waaye it xelam xawoon naa dalaatoon na tuuti ñu ko Serigne bi xamalee ne ko Babacar demul fenn mi ngi ci jaww ji loolu it nekk na lu xaw a dalal xelam tuuti kon loolu it xista la boo xamante nii bu yéeme la Sëriñ Touba mës nay wax ak ay mag ba wax lu yéeme am ku ni looloo ko sew sëriñ bi ne xanaa sëriñ Masamba Kandi nekkul ci jataay bi ñu ko déedéet muy nañ ko woo mu ñëw ñu dem wooyu ko sëriñ bi waxaat ko sëriñ Masamba Kandi daan ne looloo ko yéeme Sëriñ Touba daan ne hakaza ma Kandi noonu lañ koy waxee ne ko ma Kandi mu ni ko Mbàkke mu ni ko xajuma fu sew jëfuma lu sew waxuma lu sew siiw na loolu it liñ ciy jàngatee rek moom mooy Serigne Touba xaadalafa la maxtaaralafa képp koo xamante nii rek da ngay nekk ak moom dangaa war a doon koo xam ni dangaa am ay teggin ba mën a xam nan ngay waxee sëriñ bi ba mën a xamit nan ngay xamee sëriñ bi ni muy doxalee ay mbiram ak na nga xam ne noonu lañ cay tontoo looloo tax mu daal di woo Serigne Massamba Kandi ngir mu ñëw daal di tontu waaye gindiwaale ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jataay boobu Serigne Touba mës naa wax maam Cerno suñu tuddee yonent bi lu ngeen ciy teg ñu ni ko sallallahu taala alayhi wa sallama alayhi salaatullah sëriñ bi ne ko man nag daal di joxuñ boppam ñëpp ne tekk ne ko Mbàkke boo ñu si dimbalee ñu jël ngir ñu xam lan lañ ciy teg sëriñ bi ne leen saa suñu ma tuddatee da ngeen di wax ne amul moroom ndax ku si jàpp woo ma mbaa nga am aajo woo ma di nga xam ne amuma moroom siiw na loolu it liñ ciy déggee rek mooy Serigne Touba day koo xam ni dañ ko war a kennal day koo xamante ni
ab liggéeyam day liggéey boo xamante ni da cee am lu mu ci jariñ suñu borom tabaaraka wa taala ba tax na ne suñu borom ci boppam moo ko njëkk a ber kennal ko looloo taxit Sëriñ Tuubaa di leeralaat foofu bu baax liggéey bi nga xam ne rek moom it ak ñàkk moroom gi nga xam ne ñàkk na ko moroom moom Cheikhul Khadim. Sëriñ Tuubaa xaadalafoo laa maxtaaralafoo nee na ngeen ragal yàlla na ngeen sant yàlla loolu nag du si ay wax rek waaye ay jëf la. loolu it liñ ci mën a jàngatee wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalafoo laa maxtaaralafoo day wax ne rek képp koo xamante nii rek ab jullit nga képp koo xamante nii rek da nga gëm suñu borom tabaaraka wa taala ngëm googu waroo koo wékk rek ci ay wax wala nga wékk ko rek ci bëgg di sant foo toll waaye dafay kàddu yoo xamante ni loo ko wax te jëfoo ko daanaka ne moom ak safaan ñoom ñoo yem. moo tax it Sëriñ Tuubaa di soññ na rek képp koo xamante nii rek gëm nga yàlla suñu borom tabaaraka wa taala boo wéetee ak moom foofu it lu ne nga xam ne mën nga ko faa def te kenn du la gis. loolu it war naa mën a tax nga gën a dëgëralaat sa ngëm bu baax a baax te xam ne suñu borom boo koy gëm da nga koy gëm goo xamante ni it doo ko boole ak dara. Sëriñ Tuubaa xaadalafoo la maxtaaralafoo nee na ndigalu lëndëm moo ko fajara yem ci leer rek la jëm daal ne lu dul ndigal leeru timis la ci lëndëm rek la jëm siiw na. loolu it buñ ko déggee dina tax képp koo xamante nii rek da ngay ab taalibe Sëriñ Tuubaa nekk koo xamante ni da ngaa jokk ci ab sëriñ ak mu mënti doon da ngaa war a xam ne rek da ngaa war a tënku ci li nga xam ne moom mooy ndigal ndax tey taalibe bi bu fekkee ne dafa bëgg a jariñu dëgg ci sëriñam dafa war a doon koo xamante ni muy doxalee digganteem ak sëriñam waru koo tënk ci xelam waaye da ko war a tënk ci li nga xam ne mooy ndigal gi nga xam ne moom la ko sëriñam di digal bu fekkee ne bëgg naa jariñu lool ci li nga xam ne mooy ci suñu borom waaye bu bëgg a jariñu ci li nga xam ne mooy yoru Sëriñ Tuubaa xaadalafoo la maxtaaralafoo. Sëriñ Tuubaa nee na murit bu sóobu te wàccul yoon wa bu ñaanee yàlla dana nangu ñaanam comme ni muy nangoo ñaanu sëriñam wér na loolu it buñ ko déggee it day leeralaat rek ak taalibe ndaxte murit bi la Sëriñ Tuubaa di wax foofu daal ne bu dee dafa dëggal bu dee dafa nekk koo xamante ni daa jubal ba tegu ci yoon bi nga xam ne rek moom la war a tegu bu ñaanee moom suñu borom dana nangu ñaanam waaye képp koo xamante ni ñaanlu na ko ci moom it yittewoo ko ci moom it bu ko ñaanalee dana ko nangu du sax jar maanaam muy sax àgg ci sëriñam ndax bu boobaa it ñaanam ak ñaanub sëriñam daanaka ne day doon benn rek bu fekkee it ne murit boobu dafa tegu ci yoon loolu la Sëriñ Tuubaa raadaloo la maxtaaraloo di leeral. Sëriñ Tuubaa nee na ahlu badrin mës nañu koo gane fi njaareem guddi par yéex a dem ba dégg jéeri di noddu ngir yeete ñu war seeni fas di dem bi ko Sëriñ Tuubaa xaadalafoo la maxtaaralafoo di nettaliwaat ca yooru jéer yi wax na ni gis na leen waaye xamul woon ñu mu doon wér na. loolu it liñ ci mën a jàngatee lool mooy xista bu yéeme la ndax ki nga xam ne moom mooy seen jéer yi nii daawul gis te moom moo doon noddu njaareem ci jàkkay Sëriñ Tuubaa xaadalafoo la maxtaaralafoo waaye moom bu mënee gis ñooñu gisu xol la mën a doon waaye mënul doon gisu bët. loolu it liñ ci mën a jàngatee day firndeel na rek ak gumba nekkul rek ki nga xam ne ay bëtam dafa muuru waaye nit dinay gis waaye da ngay gis ne xolam dafa gumba. loolu it day firndeel ne ña nekkoon njaarim bari nañu lool te yor nañ ay bët di gis mënuñoo gis loolu waaye jéeri bi nga xam ne moo doon noddu te daawul gis moom moo gis li nga xam ne mooy ahlu badrin bi ñu ganesee Sëriñ Tuubaa bay ñibbi ci fajar bi. loolu nag moom mooy tomb yi nga xam ne rek moom lañ leen indi laaj ci ñeenteelu xaaj bi ñu ànd ceeg tamit ñi nga xam ne rek mooy waa Kennal gi TV di leen santaat bu baax di leen gërëm ci liggéey bu tedd bu sell bu neex bi nga xam ne sëñ Alhaaji Mbàkke moom moo dugg kër mag ñëpp daal di nafaraat li nga xam ne moom mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci wàllum olof ñu mën koo jàllale mbokk taalibe yëpp ngir ñu mën cee jariñu ñu ñaan laat sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñaan la Sëriñ Cheikh Jëmb Falit mu yàgg fi lool te ànd ak wér di wax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp di taataan mbir mi rek que ne lott nan bu baax ci liggéey bi di ko jàllale ndaxte waxi Sëriñ Tuubaa moom dañuy xool nun ko jéem a waxee rek ba ñëpp mën cee jariñu waaye lott nañ ci loolu ngir mën a jottali kaddu yi nga xam ne rek moom mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu tedd bii nga xam ne defaloon na ko taalibe yi ngir ñu mën cee jariñu di leen santaat di leen gërëm di leen jox ba beneen émission boo xam ne dina ñëwaat fii ci garabu Touba ñoo ngi leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah